julli ci yonentam ngi leen di nuyu di leen balu àq di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi ak taxawaay bi di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal gannaaw yàlla tey bi ñu invité ñu teew fii war a waxtaan thème bi ñu jox di Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu li ko diine jaral lu jóg ngir waxtaan ci loolu na ab diir yàlla na suñu borom def jataay bi muy jataayu barke jataay yu mu jéggal wér-gu-yaram ak fan wu gudd suñu borom yàlla na xiir ci boppam te jàppandi yàlla na aw yoonam te wan nu lépp loo xam ne ñu gis ko moo gën ci ñun fegal ñu lépp loo xam ne gënul ci ñun ci zahir ak ci baatin Cheikh Ahmadou Bamba li ko diine jaral moo bu ama am solo la bari njëriñ bu mat a dégg mat a waxtaane mat di fàttalente ndaxam sax Sëñ Tuubaa liñ ko waxtaane bari na lool daanaka waxaat leen ci lu ngeen mësula dégg lu jafe lay doon dinaa di wax ne kaset yi nga xam ne yépp nañ ko ci waxtaan ëpp na junniy kaset yu ci bari réer na yenn enregistrement bi amul solo neexu na jëriñoo te loolu lépp li ci jëm ci moom moo ci ëpp kon waxtaan nañ ci bataay yi dafay nag nit ku war a xam di ko war di fàttali ko di ko tudd muy teew ci xol di ko yeesal di ca dugal leer di ca dugal ngëm di ca dugal yàlla xam ko ak gëm ko ak bëgg ko dégg ngeen sëñ Moussa Ka di wax ci Jazaawu Shakoor naan su dul woon dem bi mu demoon ci géej gi wala yépp daañu nasraanu te kon ñëpp daañu dem safara moom ci boppam mu bind ne bi muy ñëw ci jamono dafa dikk ci jamono boo xam ne ci réew mi ña ca doon dund yëpp dañoo waroon a dem safara bu dul woon ak moom ñu dem safara kon mu dikk di xeewal gu yaatu gu matale ñu sallallahu taala alayhi wa sallam sangam boobu di xaritam di ko gërëm wax ne innama ana rahmatun muhdatun man duma lenn lu dul yërmande ci suñu borom indi ci mbindee fii moom itam kon muy yërmande ju yaatu ci réew mi ñu ko di waxtaane ñu ubbi xol yi déglu ko bu baax ndax gannaaw nit yàlla ñu fu ñu di waxtaane rek yërmande yàlla day wàcc te xol yi dañuy taatan te xol bi gën a set gën a ubbiku mooy ëpp lu mu taatan déglu ndax ruux dafay lu foor moom rek kay dara daanaka li ci des ban la suuf la ndox la day des ci suuf du yéeg mukk jëm asamaan kon ruux mooy liy yéeg lépp lu yàlla bind nag dafa am ruux jëf yi muy jëf dañoo am ruux boo gisee ñu naan malaayka yi dañu yëkkati jëf yi yëkkatiwul nit ki ak i cëram ruuxu jëf jëmu jëf la ñu yëkkati mu jaar ci juróom-ñaari yéen bunti asamaan si ñu di ko seet luy gàkku xol bi nga xam ne boroom a jëf-jëf ji mu di ca tâche ba ma muy bu rëccee juróom-benn asamaan sëpp asamaan su ci ne malaayka ma ca toog ñu ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan dana jëf dana rëcc malaayka yépp duñu gis ay ji ci nekk ba àgg suñu borom rek xam ko te dañ koy delloo borom kon jëf dafa am ruux gi rëyaayam jëf ji rëyaayu ruu gi mu am ak leeraay ga ak sellaay ga ak diisaay ga ci biñ ko dee peese yépp mu ngi aju ci ngëm gi ak jikko yu rafeti borom ma ne Sëñ Tuubaa muy sa sëriñ am nga xaas li ñuy wax chance waaye am nga it sas ndax nit boo bëggee gën a jëriñu ci moom na nga ko roy ndax jikko yi dañuy xëccante kon jikko ju rafet
am na solo ndax da ngay niroog kon ki nga roy te na nga gën a niroog moom rek yomal xiyaam nga gën koo jege na nga ko gën a sopp itam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba nit ki ko mu sopp lañ koy booleel yomal xiyaam kilifa yi diine yi mat kilifa yépp buñ teewee yomal xiyaam kenn ku ci nekk ñi aju woon ci yow sa roo day xëcc seeni roo ñi gën a xëccu mooy ñi gën a niroog moom ci jikko ñi ko gën a sopp ñi ko gën a fonk ak ñi ko roy bu fekkee ne dafa ne bi ma ñëwee dama war a xettali moo ma indi wax na ko ba tàyyi ndax moom bi mu ñëwee la dal di wuuteeg doomu aadama yépp ci lu nekk ci melo ci xel ci xol ci jëfin ci bëgg-bëgg ci coono xam ngeen ne lislaam bi mu duggee ci réew mi dafa ànd ak tasawuf mu arrixoo ni maanaam historien yi dañuy wute di werante ndax lislaam Mauritanie la jaare dugg Sénégal wala Mali ñaar yépp la ndax xam ngeen ne fii Sénégal kenn jihaarul ba dugal nit ñi ci diine ñi fi jihaar sax dañu fay juddoo fekk fi diine ñu jihaar ngir bëgg cee dugal ñeneen da nga daan gis jullit dugg ci bërëb bu lëndëm xamuñu luy diine mu dikk bi ab juno di nit ku set ay yére di nit ku civilisé di nit ku jekk di ko yaru bu kàbbaree di julli ñépp walbati ko di ko seetaan bu jullee ba noppi mu jaaxal nit ñi kii li muy def lan la dañ koy dal di wër di ko laaj muy misaal lislaam ni mu demee tàmbalee ca li ngay njëkk a jot mu di melo muy jox jullit bi yaru tegi teggin yi set gi laa biir gi rafet gi ab jëflante nit ñi di rafet ko defee ñu ne ah jooju diine day ñun xamuñ kon jooju diine de am na solo waaw diine ji lan la mu dal tàmbalee jàngale tawxiid ay làkkat mooy ñi ci gën a bari Sénégal nag fi seen xaas gën a mais solo mooy fi tasawuf gaaw yi duggee te xam ngeen ne ba mu seetee lislaam fi mu jaar fépp fu fi nekk ba mu fay soog a jaar bi mu amee ab diir la ñu am ay kàngam yoo xam ne ci kummalul awliya yi la ñu bokk bu ko seetee fi mu jaar bokk na ci xëy na li tax suñu boroom mu sédde jullit ñi lislaam mu di mucc ëllëg mu sédde ñeneen ñi àdduna fi mu jaaree lislaam ba mu jógee Makka daanaka ci Sahara bi la jaar booba mooy agsi ci fii ci sowu xam ngeen bu dikkee Espagne espagnol yi lii dafa bokkul ci li ñu war a waxtaane waaye juróom-ñetti téeméeri at yéen fa am ba nu ñu leen génnee ak nañu def ba benn jullit desatu fa xam ne booba nekkul woon seen wàll nit ñettee woon booba ca foofa sa jamono booba amuñu dara ci lislaam gis ngeen nit nañ leen génnee lislaam nag dox ku ñoo wax ba tamul naafi siiw na dégg ngeen ko ba mu jógee xam nga ne taarix ibn Ziyad moom mi tax ñu wax jabalu taarix maanaam détroit Gibraltar ba mu jógee Maroc ay berber gën a bari ci ñuy ànd ak moom moo ñëwoon foofu ci Espagne ba mu accès taal gaal yi nga xam ne moom lañ woon ngir di leen wan ne da ngeen di moom dëkk bi rek toog fi waaye mënu bu ngeen bu leen def seen xel ci dellu kon bu ñu leen gañee ba dàq leen du ngeen amati fu ngeen dem daal di taal gaal yi ñu duggee woon loolu ba tey dugalul l'islam ci Sénégal l'islam moom ni nga waxee woon sànq nit ci tasawuf ñoo dugal l'islam ci Sénégal ñii jóge Mauritanie ñii jóge Mali am na ñi nga xam ne ñoo yóbbu l'islam Mauritanie ñooñu am na si ñoo xam ne dañoo jaare Mali kon mënuñu ne l'islam mu ngi dugg ci benn bërëb rek jaare na fu nekk ñu gis nag ne l'islam bi mu dikkee Sénégal Sénégal yi nangoo nañ ko ak seen ñaari loxo dal di nekk nit ñu nangoo gëm muy ngab yu sell yu war a sotti ay secret yooyu nag ñu ko war a indi nit ñi ñuy tànn la ñu doon
yàgg leen a dégg ay borom xam-xam ak wàllu yu dëkk ci réew mi yoo xam ne ñëw nañ ba dem sëñ Tuubaa soog a ñëw. xam ngeen ne ñooñu bari na si ñoo xam ne bind nañu ay téere di xam ne lislaam waaye xam ngeen ne Sénégal bii suuf si dafa nooy amul ay doj amul lu ñu mën a tabaxe lim daan dëkk ay ñax lay doon di ay néeg bu tàkkee li mu amul lépp mu leen ko loolu moo tax ñooñu ñu ci bari seeni mbind ñëwul gisuñu leen tubaab yi doon def réew mu conquérir ñu ngay njëkk a seet manuscrits yi booba xamaguñu mool dañuy bind ak loxo yóbbu ci lu bari boo demee musée de l'homme à Paris nga gis téere yu bari ñu bind ak loxo nga xam ne lu yàgg la seeni borom xamatuñ sax ndax seeni maam a ko bindoon wala déet bi ñu di dugg Sénégal ba daj xam nañuy jihaar te génnuñu Sénégal ay roq rek lañ jublu woon waaye ñi nga xam ne mooy Kajoor ak Bawol ak Jolof ak Saalum bari ñoom duggoon nañ ci lislaam ba noppi. xam ngeen ne ba ca Maam Maaram ba ca ña ko wees ñëpp ñu newoon ci lislaam jàng xam diine xam lépp la ah si ngeen ne dañu wax ne waa Mbàkke yi waa Kokki jàngal nañ leen di koy soo bu xaw a gudd lay doon introduction waaye li ma gàttal ko dal di dikk directement ci dikkug Sëñ Tuubaa waaw boobu jàpp na baax na da ngeen dégg yii ñoom ñoo dox bii rek ci dox bii rek moo ci dox yëpp doxuñu ah caméra yi la kon na indi waaw baax waaw benn baax na indi kon su ma tuddee su fekkee ne dégg leen ngeen wax su ma ko waree sori ngeen wax ma su ma waree jege gën a jege ngeen wax waaw baax kon ci gàttal sëñ bi ñu ngi tekki jamono mu la ko waxoon ci njëlbéen gi rek dafa dal di wuuteeg nit ñi fekkoon donte ay doomi soxna yu jàng yàlla gëm yàlla di jaamu yàlla xamuñu leneen lu dul loolu dafa fekkoon nit waaye suñu borom moom dafa wuute leen bindee fii ndax ku ñëw ngir xettali adduna bépp ñu roog koo xam ne yàlla baax na la ba yow ci sa bopp rek nga jaar ci yoonu texe te doo ko wàcc ba ba ngay génn adduna ci ndawam ku wuute xale yi la dal di bëgg li nga xam ne moom la nit yàlla ñu ngi bëgg moo di beru du jaxasoo xale yi buy jàng day fab àlluwaam dem ci béréb boo xam ne du dégg coowal ñi jàng bu xale yi fo du ca bokk fu mu toll kan àgg ci wax na waala ni labraaru fi uxraaya wal qaadali bilantiha qiraaya labraar yi suñu borom tànn ñëpp man la ñu àndal yomal xiyam te bu sama beer ne ñëwee gi ma suñu borom di jox du yem amul yemukaay du jeex mukk loolu nag bi mu ñaanee ne loolu mu bëgg ndax woor na ba tey bu dogee xam ngeen ne aji woor bu dogee rek dañuy nangu ñaanam te ñaan ilxaax lañ ci taamu mooy sax ci rek di ñaan bañ a bàyyi ndax ñaan day tax suñu borom sopp nit ki ndax ñaan tawxiid la mooy wacc nga lépp dara mënul dara lu dul yàlla moomal ba di ko jublu ci moom jox ko sama lépp dëkk ci ñaan guddeeg bëccëg ba ñu won ko loolu ne ko li ngay laaj tëj nañu buntee mu ngi mel ne caabi réer na kenn mënatu ko am jamono ñu ko mënoon a am weesu na mu ne waaye lu ñuy jaay la ñu ne ko waaw mu ne jënd ne ko xam ngeen ne yoonu géej gi moom
waxtaane nañ ko ba tey li ma waxoon rek kenn nu mënul leen a waxati ci Sëñ Tuubaa lu ngeen mësul a dégg waaye nag lu gën a bees gën a neex ndax day xëcc ci xol di ko fóot di ci dugal geneen leer ak cofeel te wax naa leen ne leen cofeel mooy boole nit ki ak ki mu yaakaar ëllëg al mar'u ma'a man ahabba te nit ki moo gën a xame ay jalooreem ak baaxam ak réem ak fooraayam da nga koy gën a bëgg da nga koy gën a respecté daf lay gën a saf te xam ngeen ne li ñuy wax autorité lu am taasir la maanaam lu am influence la ci xolu nit ki ndigal bu la nit digalee ne la defal nangam loolu ndigal loolu dafa am roo gi réyaayam mu ngi aju ci ki la digal nam gën a réyee ak nam gën a xamee yàlla ak nam imaanam gën a saxe lam la digal noonu la ëppee ruuxam ëppee doole wax naa leen ni yëmal xiyam ruux yi la ñuy peese ruux yi jëf yi kenn du jëf yi ndax jëf lu amul la lu kenn mënul gis la te ay cër koy jëf te cër yi dañuy jëf ba noppi bàyyi buñ bàyyee kenn dootu gisati jëf ji waxtaane nañ ko barki démb ci misaal ne leen boo gisee ñu naan diw dafa bëggoon suukar naa ko sarxeel suukar dafa bëggoon lippal wala dafa bëggoon guro gi nga ko sarxeel guro gi du dem ca moom waaye sarax bi jëf ji nga jëf joxe gi nga fab sa xaalis jënde ko guro sarxe ko rooxu jëf jooju mooy dem ca moom neexe ci moom neexit wu raw guro faj maru guro ndax xam ngeen ne roo dafay am lu koy topp ci lu jóge ci jëmm ji ci ay melo li koy tilimal ci jëmm jee ko jëfoon la koy fóot ay ruux lay doon ruux yi ñaan yi ñu ko ñaanal wala kaamil yi ñu ko jàngal wala jëf ji mu jëfoon di nga gis ne kon jëf mu ngi amee solo ci yéene ji ne yéene ji gën a réy rek la roox ga gën a màgge gën a leer ni ma ko waxee woon sànq gën a diis ca balancé bu ñu koy peese jëf malaayika yi daañu ko yëkkati mu mel ne jant bi weex tàll set wecc leer nañ ceeñeer yu fort di ca génne muy xeeñ xet ga gën a neex ni ma ko waxee woon sànq rek juróom-ñaari bunte asamaan bu ci dana ca jaar malaayika mi nga xam ne dañ ko ne seetal rëy rek ngay seet ci jëf ji bu ñu indee jëf ji lu jëf ji leer mu xool kibru bi maanaam rëy ji nga xam ne moom la xol bi jëf ji moo ca nekk day marqué ca roomu jëf jëf ndax nit ñi moo tax ma ne ku gën a bëgg a jege Sëñ Tuuba ak bépp wàllu bu mu doon na nga roy jikko ya muy ñetul moom ni ab loxo min amalihi mënuloo koo jot mënuloo koo roy ba jot ko waaye roy gi rek jéem gi rek dafa am tuyaaba ji te am na mérite ndax nit ki set moo ko yóbbu ci yenn béréb yi te set doo juddu set fokk nga am foo jaar mu fóot la nit ki ci ay jëf ak i bàyyi dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bala nga koy mën a gis jëhran da ngay sell goo xam ne benn tâche du nekk ci sa roo du nekk ci sa xol nga xam ne doo am lenn loo def ci adduna loo xam ne buñ ko nettalee nga am kersa du am ci yow nga boole ko bëgg gu mat sëkk boole ko di julli ci moom julli gu gën a bari te di ko roy bu ko defee mën nga koo gis jëhran bala ngay dee nga gis ko jëhran ci dul gént nga xam ne kon ñi nga xam ne waxtu ñu ko bëggee gis ko àgg nañ fu sori waaye am na lu lay boole ñoom moo di cofeel gi al mar'u ma'a man ahabba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax al mar'u ma'a man ahabba Sëñ Tuuba bi nga xamee ne demagul ci géej gi nattu yi ko fekk ci géej gi dafa jotagul woon waaye yu mettee noonu fekk na ko ci bi mu daataan dem ci géej gi naka la ko fekkee doomu aadama nga da nga xiif da nga mar da nga sonn da nga fàtte da nga tawat da nga wér da nga am lu la naqar da nga am lu la neex nga bàyyi li la neex lépp ngir am loo bëgg ba fàtte li lay neex fàtte lu metti nga dem ba suukar ak kaani boo ko mosee doo ko xàmmee ndax gustation maanaam zawq bi nëgaat bi mooy sotti ko ndax buñ ne la yàlla am na cafka daf lay jaaxal
waaye li ma waxoon ne lu ci nekk ruux gi moo am solo ruux gi moo lay saf caf ka goo xam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen wooree di leen dog bu dog jotee di leen xëdd nirowu leen ak man damay fanaan fa sama borom mu di ma leel di ma nàndal di ma jox may lekk di ma jox may naan lekk boobu ak naan boobu ruux la du madd du matière bu ñu joxe nattu yi mu am ci géej gi suuratul A'waani suuratul Baqara mi ataani wa xamsuuna wa samaaniina ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom yu ci bari xam ngeen ne Ndakaaru mooy buntu nattu bi ci néeg bu xat bu tàng bu